في معنى من النقصان ñoom فهم الأولى يتجولون بطالة ويلطخون محارم الإخوان neena mooy ñi nga xam ne amuñu programme bu ñu xëyee rek di wër looy dox dama jaaroon fii rek foo jëm damay doxantu rek luy sa programme man de tey xanaa seet gaa yi rek wa yulattixuuna maxaarib al ixwaan nee na ku amul programme deri gor yi di sa programme moo tax moo ne nee na ñu sëgg ci deri gor yi rek di ko tilimal wa yubajjiluuna al agniya ci amul programme koo gis te mu góorgóorlu ba am dara nga tàllal ko sa loxo ni ko sa waay yaa fi ne de yaay ponkal mi li ginaahu moo ngir wut ca ñaari téeméer wa yuxaaribuna a'immata ridwaan yi ne ñoom ñi nga dëkk di xare ak ñoom bëgguñu ko baax mu ni haada lii may wax nag man Cheikh Tidiane Sy wa inni la uxaalifu unsuran huwa fi l iradati nash'atu l akwaani nee na haada lii may wax wa inni ni ki man Cheikh Tidiane Sy la uxaalifu unsuran nee na wuutewuma ak élément bi nga xam ne huwa moom fi l iradati élément ba nee na ca namm yàlla nashatul akwaani mooy sosu mbindeefi maanaa dafa bëgg a wax ni wuutewuma ak yàlla ci bind gi mu bind nit def ko muy sangu mbindeefi laa wala takrima kuntu muaaridan xatta axuuda al yawma fi daa shaani nee na déedéet nee na li yàlla wax ni wala qad karamna bani aadam wa xamalnahum fi lbarri walbaxar wa razaqnahum min altayibat wa faddalnahum ala kasiri mimman xalaqna tafdila yàlla nee na maa teral doomu aadama may ko nee na suy lekkin wu teey lay lekk nee na bu amee soxla ci jéeri dox ko ca nam ko neexe nee na mu am soxla ci géej dox ko nam ko neexe nee na maa ko gënal nag moom doomu aadama mu gën ci lu bari lu ma bind sëñ Cheikh ni teraanga boobu konturuma ko nag bay wax lii ma doon wax mu ni laakin na ni wante man Cheikh Tidiane Sy law kuntu faddan jaafiya su fekkoon ni dama nekk ku bicc ngéene nekk ku wow nee na ëhwal makaarima nee na ku sopp jikko bu rafet la fi safaa i janaani ci sama sellu ko xol nag waaye xam na ni nii wawul becc ngéenewul moo tax mu ne loolu sax mënumaa dal ni ma juddoo ak fi ma juddoo ku ca juddu doo mel noonu mu ni wala xat wulittu affaire baa ngoog nag wala xat wulittu man Cheikh Tidiane Sy juddu naa wali ridan d'accord naa bi wilaadati ci sama juddu li wilaadati ci juddu gi ma juddu fii manhaji Tijani ci ngirum Cheikh Ahmad Tijani Chérif wali an na nii ndax man Cheikh Ahmad Tidiane Sy su miitu dañu maa tudde min amrin ci ndigal bihi bu jóge ci Cheikh Ahmad Tijani Chérif kon fa jazal ilaahu yal na yàlla fay fatan Serigne Babacar Sy mi nga xam ni sammaanii moo ma tudde bihi ci Cheikh Ahmad Tijani Chérif 25 décembre la ba 9 décembre 1925 Serigne Tidiane Thiam men moo ma ko nettali nee na ma nit ñi dañuy wax ni Serigne Cheikh dañoo bind turam ci yaramam mu ne ma loolu nekkul de
ma ni ko maam nit ñi wax nañ ko de mu ni ma man nag gannaaw sage-femme ba ak soxna asukan mi ko jur ci sama loxo yi la sëñ Cheikh jëkk a tege ma ni ko kon loo ca wax wér na mu ni ma bi mu amee ñaari weer moo tax wax bi mu wax ni bi may woy sëñ Babacar nee na nekkaguma embryon nga xam ni wax na dëgg de araftu hudal xalifati qabla kawni janinan is arahu wa is yarani bi nuuril xaybi xata jaa amrun wa amrullahi fi tayil masaani allahu akbar nee na bi may woy sëñ Babacar nee na nekkaguma ci biiru jigéen ñu ni ko kon foo ko waye mu ni ca leeri xaybu ya ca malakut lañ gisante ruuxam gi ni balee sama ruux ni balee yàlla dawal film bi muy kenn ci jamono mu dawal film bi may kenn ci jamono mu xool ma bëtu cofeel bëgg maa jur ma yéene ko sama bopp ruuxam wann sama ruux mu jur ma ولدت ولي رضا بولادتي لولادتي في منهج التجاني ولأنني سميت من أمر به فجز الإله فتن به سماني سن تيجان ما بمو غاني أدنا غناو ساج فام بي ak soxna asukan mi ko jur ci sama loxo la jëkk a tege mu ni ma bi mu amee ñaari weer ci bergen noonu la ma ko waxe noonu la ma ko waxe ci bergen ci bergen du berso de mooy biiru jigéen mu ni ma ci la Cheikh Ahmad Tijani Chérif wax sëñ Babacar Si ni ko soxna Astu kii mu ëmb góor la tudde naa ko sama bopp mu taalifa hal min sabili mu ni ma le 29 décembre mu ni ma sëñ Babacar Si jóge Dakar di ñëw Ndar mu ni bis boobu moo tax il faut taw bi wàcc mu ni ma bis boobu dafa lay boo xam ni meetar ci sa kanam doo ko gis ba oto yi di taal faar ci bëccëg bi nee na sëñ Babacar ni tegg tànkam ci gaaru Ndar bi rek nee na lay bi ni firéet nee na maa ko teeru ji kon xam nga événement ba moom moo ko dund mu ñëw yendu ak soxna Astu mu di leen bernde nee na ci minuit la sëñ Cheikh gane àddina nee na sëñ Babacar bi mu ñëwee tiim ko nee na ni ko Astu mënoo ma woon a wax ni lii nga yendoo nee na soxna Astu da ko ni bëgg waa tariqa bi bëgg rek te tuddaguñ ko de moo tax soxna Astu borom kashfu la woon nee na foofu nee na mam alxaaji Abdul Aziz ñëw nee na ni sëñ Babacar sëñ ci jan nee na maa ngi taxaw de nee na ni ko kii de moom amul wax ndax yaa toogoon ñëpp seede la nga ni su ma amee taw bu góor yonent bi laa koy tudde ka ca topp sama mbokk laa koy tudde muy Alaaji Mansour waaye ka ca topp nag sama xarit laa koy tudde muy alxaaji Abdul Aziz mu ne ko kon nag yonent bi am na cër Alaaji Mansour am na maa ci des nee na sëñ Babacar ni ko gan gi nag dafa indaale turam nee na mu jox ko lam ko jox ni ko duggal ci néeg bi nga jàng ko nee na bi mu duggee ci néeg bi dafa daje ak Cheikh Ahmad Tijani Chérif nee na mu ni ko bii pour man la sa bas nag mu ngi ñëw waaye kenn bind ko ci yaramam Cheikh Ahmad Tijani Chérif moo wax ak maam alxaaji Abdul Aziz ni ko bii pour man la daal di tëfli ci nopp bi
jàng ca lam cay jàng waaye sëñ Cheikh Tidiane si mooy kenn. histoire boobu am na kat diggante bi coow am na fi ba kër gi nekk ci conflit ba ñu juboo at mi mu defee juboo gi maam Abdou ñëw di ko seet si ñëw fekk ko ci saalam bii fii soxna Safiya nekk ñuy waxtaan sëñ Cheikh ni ko gis nga ni ko xam nga Cheikh Al Hadji Malick dafa dagg dundam sëñ Babacar Si dafa dagg dundam mu ni ko ñaari dund yooyu maa garantir ni dinaa ko boole ak sa dund nga àggale ko mu ni ko gis nga ba ma juddoo ca Ndar mu ni ko nga ñëw jàppoon ni góor gi man la lay tudde sama turandoo wax la lim la wax ci man fonk gi nga fonk sama turandoo tax nga daw sa kër jël fa benn manto ñëw sànge ma ko yëg naa ko kenn nettali ma ko maa ngi toog mu ni ko gis nga sàng boobu nga ma sàng ngir doon bañ seddu Ndar bi lor ma ci la sama turandoo di defale loo xam ni di nga bàyyi ci Tiwaawan lu ñëpp di seen te booba tàmbaleegul sooroor bale wala qad wulidtu wali ridan bi wilaadati li wilaadati fi manhaji tijani wali annani summitu min amrin bihi fa jazal ilahu fatan bihi sammaani wax ja jeex nag mu ni man kenn duma chantage wax ja jeex mu ni man kenn duma chantage shawqi ilayhi nee na shawqi ilayhi sama cofeel ci cheikh xasaanatu nee na chèque la min fadlihi bu ma touché ci banque sama turandoo wa shawq bi ma touché chèque boobu ba noppi ax naa nii nee na doy na ma richesse koom-koom an kullil wara addina ak nit ñeeg jinne yeeg ñëpp nee na nañ dem nee na ba ma amee ba ma touché chèque cofeel boobu ci sama turandoo laa woon gannaaw adduna kenn mënatumaa jaay dara moo tax kenn du ko chantage bëgg njaboot sax moo tax léeg-léeg mu di leen bégal ci yenn yi waaye am na chèque boo xam ne nii ku ko xis touché ba pare te mu wóor la ni banque bi benn la te mu wóor la ni signature bi benn la te mu wóor la ni nii chèque bi benn la te mu wóor la ni nii koo séddul du am nga wan gannaaw lépp ci am cër ci lépp muñ lépp am na lu gën lépp lu mu boof déggu leen li ma wax de ku am cër ci lépp ba pare muñ lépp am na lu gën lépp loo boof shawqi ilayhi xazaanatun min fadlihi wa shawqu an kulli lwara agnaani dañ cee jóom nag xam nga ñoom tasawuq lañ bind waaye tasawuf la wa tasawufi ak samak yuqamtalu li maqaami ahli xuduudihi ci jot maqaama ñi sama turandoo cëral doy na ma. RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sàlli cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf.